jërë ngeen jëf yaama nekk maa ne la gi ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko tey la ñu koy lijjanti ci kanamu tribunal ubbi l'Observateur jour de vérité mu di bésub dëgg noonee la ko yéenekaay bi tudde mi ngi ñuy fàttali ne Mame Mbaye Niang moo pelentoon Ousmane Sonko doon ko toppee tuumaay wax ju mu ko waxaloon ci Prodac bi te mun a wax ju du dëgg njiital parti Pastef li dane woon ministre Mame Mbaye Niang jamono ji muy doon ministre de la jeunesse dafa jalgati woon lu toll ci ñaar fukki milliards ak juróom-ñeent ci programme bii ñu naan Prodac Mame Mbaye Niang yóbbu woon ko ca yoon ñu jël enquête ba jox ko waa division investigation criminelle waa dig enquête ca pare ca joxaat ko tribunal woowoon leen keroog bëggoon leen a atte waaye Ousmane Sonko demul woon moo waral ñu convoqué waat leen ñoom ñaar tey témoigné nañu Ousmane Sonko mi demul woon ca procès bu njëkk ba nee na dana dem ci bu tey bi moo ko wax ci làmmiñu boppam ci live bu mu doon def ci page Facebook am nee na dina dem wuy ji yoon sàkku ne ci askan wi ku ko sax jot may nga ñëw tribunal seetaan si procès bi Vox Populi xëy ci xëta mu njëkk kàddu Ousmane Sonko yooyee muy waxee ne dinaa dem tribunal wuy ji juge bi ndax ñii seen tappale yi dafa war a jeex nee na it bu dee dañoo jàpp ne mën nañoo jaare ci lii ba téema bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi ñoo ngi nax seen bopp Les Échos nañu njiital parti Pastef li Ousmane Sonko fipp na boole di xuppaate ka dànkaafuwaate journal L'Info bind ne lu jëm ci procès en diffamation bu tey bi diggam ak Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko nee na gaay mi nañu ko fekk tribunal nee na leen procès bi procès public la ku mu neex mën ngaa ñëw seetaan si te sax ñi ñu woo ci yoon dañ ñoo may occasion ngir ñu leeral sénégalais yi tappale yeeg jalgate yeeg jëfi yuqu njur yi ñu def ci Prodac bi wax na démbit moom Ousmane Sonko ne gaay yi ñoo ngi parax-parax ngir bëgg a àtte coowal mbës mi mu di affaire Sweet Beauté wi ci biir weeru koor yi waaye ñiy jéem loolu nañu bàyyi seen xel yi ñuy fooy Macky Sall bu dee ab confrontation la bëgg mu di defante dana ko doy li sëkk Direct News xëy di laaj ndax kii di Ousmane Sonko dana mën a génn ci coow li dox diggam ak Mame Mbaye Niang ne bu weesoo tuumay sos yi ko Mame Mbaye Niang di toppe parquet bi tegalaat na ko yeneeni tuuma yu ci mel ne ay saag faux usage de faux ci ay documents administratifs journal bi dem ci ba dañu fàttali ne ci weeru mars 2020 bi fi ministre Mame Mbaye Niang songe woon wàlla Sénégal ci coowal Prodac li moo amoon dëgg ci seen kaw ci yooyu la jamono Cheikhna Talla mi ne woon directeur de publication bu yéenekaay bi di L'As moom ak yeneen ñaari liggéeykatam justice bi da leen a daanoon juróom-benn weeru sursis alamaanoon leen fukki millions yu ñu waroon a fay ministre Mame Mbaye Niang ndax bukki boobee màttoon wàlla Sénégal yéenekaay bi di Direct News mi ngi laaj baa du màtt Ousmane Sonko ñoom ñi bukki Mame Mbaye Niang bi màttoon di wàlla Sénégal li ñu xëy ci seen xët yu njëkk tey ji mooy li rappeurs yi Sénégal yi gonte woon démb mu di ab doxub ñaxtu buñ doon def ci mbeddi Ndakaar yu ngir di sàkku ci yoon mu bàyyi seen natango bii di Moxtaala Gueye di nit dof mi ñu tëye ci kaso bi la Sénégal bind ne mouvement hip hop bi ci réew mi ñoo ngi rap njiitu réew mi Serigne Assane Mbacké jàllale nañu ko kaso xibaar baa ngi ci xët mu njëkku Libération moom marabu politicien bi moom ak yeneen fukki nit yi ñu jàppoon keroog ca manifesté yi amoon ca Mbacké tribunalub Njaaréem inculpé na leen démb ba ñu mandat dépôt leen ci ñi ñu jàpp Libération nee nañu am na ca benn waay bu tudd Xaadim Njaay ñu gis ko ci manifesté yi mu jëlub kalandoom di ceeb ay xeer di jox gaañi ñuy sànni police yi moom waa ji di Xaadim Njaay gendarme yi teg nañu ko loxo xamal na leen ne moom bokkul ci benn parti politique li tax mu doon wuti xeer di dugal ci kalandoo di indil gaay ñuy sànnanteeg police yi moo di dafa bëggoon a fayu ndax dafa am ay policiers yu ko mbéjoon L'Observateur xëy na defoob taxaw seetlu ci atum 2011 ak atum 2023 gi ñu nekk yéenekaay bi gis ne ay at lañu yoo xam ne at ja ca topp dañuy def ay élection présidentielle ci réew mi moo waral ñuy ati fitna te 2023 gi yéenekaay bi gis na ne moo nar a gën a jax 2023 gi L'Observateur nee nañu at la mu dalul xelu kenn duy di atlatu Sénégal bi faatu keroog Source mi ngi ñuy wax ne waa ministre des sports dañu ko toroxal laata muy faatu ndax moom athlète bi di ndeem si yàlla kenn doy laata muy faatu ay semaine ci ginnaaw demaloon na boppam ci ministre des sports doon laaj ay primam ngir bëgg ñu jox ko mu mën cee faju waaye yéenekaay bi nee nañu dàq bu bon lañ ko fa dàqe ministre des sports bàyyi ba mu faatu muy soog di yagar rek benn million am di dem ci cité bari éliga ci Géejawaay di jaale ji def ko mbirum médecin après l'enterrement jàppkatu jaan wolof yi nee nañu jaana koy mujje yëral xët mu njëkku La Tribune ca Sacré-Cœur benn agresseur moo fa doon agressé benn waa ji nangu paaka bi agresseur bi yoroon jam ko agresseur bi blessé ñu jël di yóbbu l'hôpital mu far dee ca yoon wa